xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf seen internet ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ji ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. renégociation yoo xam ne am na ci autoroute bi dox ci diggante Dakar ak Kaolack loolu yi waral na état bu Sénégal daal ci récupéré waat lu toll ci 25 milliards waaw maanaam ñaar fukki milliards ak juróom yoo xam ne état bu Sénégal daan na koy récupéré waat ci ginnaaw boo xam ne waxtaan nañ ngir waxaale waat autoroute bi nga xam ne moo dox ci diggante Dakar ak Kaolack. loolu nag ministre bi nga xam ne Yankhoba Diémé moom moo ko xamle mi wax ni daal El Malick Ndiaye nag moom mii nga xam ne moom la wuutu sax jamono ji El Malick Ndiaye nekk président ci assemblée nationale moom moo dox loolu yi daal moom moo nekk nag ay négociation yoo xam ne def na ko wala sax ay renégociation yoo xam ne def na ko muy ay waxtaanaat ba mu jur nag Sénégal daal ci économiser lu toll ci 25 milliards yoo xam ni dafa waroon a bokk ci li ñuy fay ngir defar autoroute à péage bi. loolu nag maanaam dafay am lu bari rek loo xam ne daf koy dëggal ci yenn mbir yoo xam ne dañ ko doon wax di xam ne di wax ni day xew ci réewum Sénégal maanaam luubal goo xam ne dañ ko doon wax di wax ne ñi nga xam ne ñu fi nekkoon dañuy def ay surfacturation wala sax ñi fi nekkoon maanaam dañ doon fayee ay prix yoo xam ne dafay gën a bari comme prix yi nga xam ne moom lañ ko daan amee. loolu tamit ba tey dina xamal ni Sénégalais yi ni lu bari ci ay contrat yoo xam ne signé woon nañ ko ñu jàpp ni bëy wuy na mbuus mën nañ ko renégocier waat ñu signé waat yooyu lay contrat ba Sénégal mën cee économiser waat xaalis bu bari boo xam ni dina mën a dugg feneen parce que 25 milliards xoolal ni mu bëree 25 milliards yoo xam ni yow xëy na mën na tabax hôpital wala sax mën na tabax ay hôpitaux ci yenn dëkk yi mën na jàppale yenn dëkk yi nga xam ne dañoo am problème mu ndox problème électricité ak yu bëree bëri yoo xam ne 25 milliards yooyu mën na ko dawatina 25 milliards bu ñu ko jëloon tey ñu dugg ci dund gi bu ñu ko jëloon tey maanaam fi mën a dugg dafa bëri te pourtant 25 milliards yooyu bu fekkoon amuñu ñoo xam ne ñoo nekk ñu bees ñëw fi renégocier waat yooyu lay contrat 25 milliards yi moom du doon loo xam ne dañ koy mën a économiser mën a ñëwaat ci ngafag ak état bu Sénégal kon dafa doon loo xam ne dafay bokk ci li ñuy fay ngir defar autoroute à péage boobu noonu te fekk kon liñ ko doon waroon defaree 25 milliards mën na cee wàññeeku xëy na sax mën naa gën a wàññeeku waaye comme renégociation moom moo demee noonu maanaam buñ négocier benn affaire ba prix bi am ba pare buñ koy renégocier waat nag ñu war a gën a wàññeekoo mën na koo mën naa bañ a mën a nekk waaye en tout cas effort bu am solo la ñu def ko ngir mën a renégocier waat yooyu lay contrat maanaam ci loolu sax dañ ci taxawaat maanaam ci mbirum Prodac rek nga xam ne mbirum Prodac Ousmane Sonko dafa waxoon ni Mame Mbaye Niang dafa luubal lu toll ci 29 milliards loolu juróon coow jamono jii ñuy wax ak yéen juge d'instruction financière bi nga xam ni moom moo yor boobu lépp affaire Prodac daan nay ordonné li nga xam moo di ab expertise ngir ñu leeral yooyu lay mbir ci ay soupçons yoo xam ne am na fa waaye bii nag tudd ñu ci Mame Mbaye Niang maanaam lii lu bees la lu ñeel ay contrat yoo xam ne am na fa ci ay prix yoo xam ne amoon na fa ki nga xam ne moo di Abdoulaye Dramé moo yor boobu lépp mbir ngir daal ci amal ab enquête bu am solo objectif yi nga xam ne am nañ ko nag mooy rek ngir ñu xool activité yi nga xam ne ngay am ci entreprise ba ak contrat yi nga xam ne signé nañ ko xool diligence yi nga xam ne am na fa ak yooyu noonu pour nag analyser tamit li nga xam moo di facture yi nga xam ne fay nañ ko ak comparer ko ak prix yi nga xam ne moo am ci marché maanaam facture yi nga xam ne fay nañ ko ñu analyser ko ba pare comparer nag prix yi nga xam ni moo am ci marché bi maanaam loolu yi nag ci ñaari weer lañ koy def maanaam liggéey boobu moom liggéey la boo xam ni liggéey la bu ñuy def ci ñaari weer ngir leeral boobu la mbir loolu nag tax na sax jàppoon nañ ci ñaari nit muy ku ñuy wax Ibrahima Cissé ak Mamina Daffé ñoom nag ñi leen doon giñ li ñuy wax wàllum escroquerie ak setal xaalis maanaam escroquerie ak blanchiment d'argent lañ leen doon giñ ñoom ñaar ñooñu ki nga xam ne moo ko jiite woon nag nekkoon coordinateur bi di Mame Mbaye Niang moom ba tey kenn tudd ko ci mbirum waaye daal li mën a am mooy Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko waxoon na ni fële ca Prodac tàcc nañ fa lu toll ci 29 milliards maanaam muy xaalis Prodac boo xam ne dañ ko luubal kon tey jii bu ñu déggee ñuy wax Prodac ci ay surfacturation wala yu ni mel ba tax sax ñu ti jàpp enquête loolu tamit dafay tey xel ne kon est ce que Ousmane Sonko li mu doon wax ci Mame Mbaye Niang ba gars yi doon génn di weddeeg loolu est ce que tamit du mujjee nekk dëgg parce que Mame Mbaye Niang bu dee moom moo nekkoon li nga xam ne moo di coordonnateur bu Prodac ay nit nekk fa di liggéey ak moom ñu xëy ñu ne nit ñooñi teg nañ leen loxo pour escroquerie ak blanchiment d'argent ñu dem sax ba tijaab enquête di wax ni ay surfacturation yu ni mel bëgg a comparer seen prix yi nga xam moo leen doon jëndee ak prix yi nekk ci marché bi est-ce que tamit du nekk loo xam ne dafay raisonnable pour ñu xam ni Mame Mbaye Niang kon liñ ko doon giñ moom moo ko def pour ñu mën a njort ni kon moom Mame Mbaye Niang li nga xam ni dañ ko doon giñ di wax ni moom moo ko def ci wàllu luubal ak yooyu kon est-ce que du mën a nekk dëgg parce que aussi réew mi li fi amoon ci ay scandale financier dafa bari c'est-à-dire am na bari na ay dossiers yoo xam ni dañu leen a épinglé bu ñu ñëwoon ci affaire Covid 19 bi nga xam ne amoon na
l'affaire Covid 19 plus de 1000 milliards la sénégalais yi dajale maanaam kilifa yi dajale ko ñëpp dajale ko nga xam ne Serigne Mountakha mii rek participé woon na ci lu toll ci 200 millions de francs CFA ñu joxe ko ñu ni jënd nañ ci ay ceeb ak ay mbir ñu dem ba ci biir ñu xam ne kon l'affaire Covid 19 dafa amoon ak luubal gu rëy a rëy goo xam ne am na ci. barki démb rek ki nga xam ne jamono jooji moo nekkoon ministre de la santé di Diouf Sarr génn na moom doon ci wax ca point de presse bu muy def nii nañ ko këccët ci yooyu les mbir parce que nag maanaam mbirum luubal yooyu ñu ci doon wax moom yoonam nekk ci woon parce que xaalis bi jaarul woon ci loxoom ci Mansour Faye la nekkoon nag yu ni mel ak yooyu nga xam ne moom Diouf Sarr rek doon na weddi waaye nag weddiwul luubal gi li mu weddi kay moom nee na luubal gi moom bokku ci waaye nag weddiwul ni luubal gi am na ci loolu yi tamit ak ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne xewaat na fii ci réew mi ci wàllum luubal gu bëree bëri ci ay contrat yoo xam ne dañ ko gis ci réewum Sénégal ci ay dossiers yu bëree bëri yoo xam ne tey dañuy xëy ñu am ay contrat ñu gis ne ay luubal am na ci nguur gu bees kii rek biñ ñëwee ak léegi jàpp gun nañ ci ñu bëree bëri ñoo xam ni moo xam dañu leen di jàpp mën na ci tudd ko ci toll ni Jéegi Diop mën na ci tudd ko ci toll ni Lat Diop bi nga xam ne moo nekk fële ca Guédiawaye nekkoon ministre des sports waaye tamit jiite woon kër gi nga xam ni moo di LONASE maam nga xam ni ñoom ak ñeneen ñu bari ñoo xam ni tudd nañ leen ci mbirum luubal ñenn ñi jot nañ leen a diglu ñenn ñi tax dañ doon xaar ñu taxawal haute cour de la justice bi wala haute cour de justice bi ngir ñu mën a jàmbaarloo ak ñoom parce que dañoo nekkoon ay DG wala sax ñu nekkoon ay ministre ci mbir bi nga xam ne ci lañ leen bëgg a toppee kon pour ñu topp leen ci faaw ñu bàyyi ba taxawal haute cour de justice bi ginnaaw bu ñu taxawalee haute cour de justice ba noppi nag ñooñu kon yoon dina mën a jàmbaarloo ak ñoom li nga xam ni moom lañ amee loon sénégalais yi ñu mën koo delluwaat ñi nga xam ni ñoo di les sénégalais maanaam képp koo xam ne dañu laa dénkoon ñu gis ci sa session li ñu la dénkoon ñu gis ne ak luubal am na ci wala ñu gis ci ay manquement yoo xam ni jàpp naa ni c'est des manquements graves buñ tax ginnaaw bi nga xam ne taxawal nañ haute cour de justice ba pare yoon dina mën a def liggéeyam ngir nag li nga xam ni jëlaloon nga ko réewum Sénégal wala li nga xam ni réewum Sénégal jàpp na ni jëloon nga ko nga mën koo delloo wala sax ñu mën laa teg ci li nga xam ni moo di yoon bu yàggul rek gisoon nañ benn DG di ko wax Fadilou Keita mu ni da ngay gis nit ku xëy ñëw ni la man kat bëggumaa dem kaso nga waxtaan ak moom ni ko ñun tamit bëgguñu kenn dem kaso waaye liñ bëgg rek mooy nga delloo li nga jël réew ba mu wax ni sax am na ay nit yoo xam ni commencé nañoo fay maanaam commencé nañoo jël xaalis yi nga xam ne moom lañ jëloon ngir rawale ko mu doon xaalis boo xam ne Sénégalais yépp ko bokk ñu jël ko rawale ko ni ko dëndeex ba koo lekk maanaam mu ni ñoo ñi sax am na ñoo xam ne commencé nañ nag maanaam di fay li nga xam ni moom lañ jëlaloon réewum Sénégal jëlal ko ñi nga xam ni ñoo di Sénégalais yi maa ngi koy wax bu yàggu rek ma ni maanaam nit ki nga xam ne dafa sàcc tey 1 milliard tey kooku man c'est-à-dire dama naan li mu def presque crime la dama naan crime la mooy milliards yi nit ki sàcc ñu mën cee tabax ay hôpitaux ngir ñi feebar faju moom mun ko dëndeex def ci poosam di ko lekk moom njabootam baa mu ji tabax ay kër di ci jënd ay oto di maye ak di ci baatare ñu naan diw di ko way mu jël xaalis boobu di maye te xaalis bi pourtant ay nit mënoon nañ cee faju waaye du ñoom ci faju ci kese de ay nit yoo xam ni jamono jii ñi ngi ci ay jafe-jafe amuñu luñ nekk amuñu luñ naan xaalis boobee mënoon nañ ci woon dimbali ko mënoon nañ cee defar ay tali ba nit ñi am fu ñuy jaar di ci mën a dem di mën a doxi seen ay soxla mënoon nañ cee jàppale baykat yi mënoon nañ cee jàppale nappkat yi mënoon nañ cee jàppale sàmmkat yi waaye ak loolu yëpp mu jël mu nekk xaalis boo xam ni ñenn ci ñi ñu jiite woon dañ ko doon jël di ko jëfandikoo muñ ne ñi ñu jiite woon nag duñu wax ñëpp parce que am na ci ay nit yoo xam ni ay nit yu jub lañ ay nit yoo xam ne xëy na lañ leen dénkoon dugaluñ ci ak lubal wala ak sàcc waaye nag comme liñ koy waxee ci réew mi fépp foo dem rek maanaam am na ci ay nit yu baax am ay nit yu bon mais daal en tout cas li nga xam ne moom mooy renégociation yi nga xam ne def nañ ko mu nekk ay renégociation yu am solo fexe ba Sénégal économise waa du toll ci 25 milliards de francs CFA ci suñu xaalis mu nekk xaalis bu takku boo xam ni mën naa fatt ay trou yu baree bari état bu Sénégal kon renégocier waat na ko ki nga xam ni moo ko amal nekk ki fi nekk jamono ji président de l'Assemblée nationale te ñaareelu bi gën a important kon ci réew mi muy El Malick Ndiaye moom moo def loolu ki def annonce bi nag muy Yankhoba Diémé ginnaaw bi nga xamee ni moom moo wuutu El Malick Ndiaye ci fonction bi yooyu ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf